ناجيت ربي بشهر رمضان شهر الأمان والمنى والفيضان ناجيت ربي بشهر رمضان شهر الأمان والمنى والفيضان ناجيت ربي بشهر رمضان شهر الأمان بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وخديمه وموالاه maa ngi sant yàlla di julli li sëlmal ci ab yonantam ak ay ñoñam ak i saxaabaam ak liggéeyaakonam ba di nuyu mbokk ñu seetaan yépp nuyób islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu di am mbégte ñëwaat ak yéen ci sunu naafil ak bis bi ñu ànd ak sëriñ Suhaybu ci Qurratul Ayni tey nag ñu indi naafil ak guddik fukkeel ga ak ñett ku ci julli ñaar rakka bu ci ne fatiha ak qul huwa allahu ahad juróomi yoon dees na ko tabaxal njëndee rëy ci àjjana njënde mooy étage rëy ci àjjana loo xam ne dana am juróom ñaari néeg yoo xam ne lépp wurus lay doon néeg bu ci ne dana am junniy lal bu ci ne soxna dana ca nekk te dees na ko bindal tiyaabay koor ñaar fukki at ak ko julli junniy rakka kon nii la ko indee ca Qurratul Ayni ñu ñëw nag ci ni mu ko indee ci Naylul Awtaar wa aydan man salla fi laylati saalisata asarata min shahri ramadan rakaatayni yaqra'u fi kulli rakaatin fatihata alkitaabi wa qul huwa allahu ahad xamsa maratin kaana lahu min al ajri kaman salla alfa rakaatin wa saama 20 sanatan wa aataahu llahu tabaraka wa taala xasran fi ljannati min addurrati albaydaai wa fi jiwaari alxasri sab'u buyutin albaytu alawal min fiddatin والثاني من ذهب والثالث من لؤلؤ والرابع من مرجان والخامس من سبرجل والسادس من ياقوت والسابع من نور في كل بيت 1000 سرير و1000 فراش وعلى كل فراش جارية يرى مق ساقيها من فوق الحلل kon nii la ko indee ñu ñëwaat yéen nag ci xadisu bis bi xam ngeen ne sallallahu alayhi wa sallam nee na man xaama maa al imaami xataa yantarifa kutiba lahu xiyaamu laylatin képp ku dem ci jàkk ja ànd ak imaam naafilaak moom ba àggal nee na da ngay am yoolub ku dundal guddi gi yépp ba tey ku jàng mujjantuluk suratul baqara amana rasul moom itam ci guddi googu da ngay am yoolub ku naafila ku fanaanee naafila yonent bi moo ne al ayataani min axiri suratul baqara man qara'ahuma fi laylatin kafatahu doy na ko ci noonu ak man xara axir ali imran fi laylatin kutiba lahu qiyaamu laylati mu jëntaroog ali imran moom itam ko jàng ci guddi ñu bindal ko yoolub ko fanaane guddi kon yépp ay njariñ la nañ naafila ci jàkka ja ndax ñu am yoolu buñ paree ñëwaat ci kër yi naafila ak sëriñ Suhaybu gi wala ku am ngànt tamit nga naafila ko ci sa kër yooyu yëpp ak jàng yi ma wax nii yooyu yëpp ay ngëneel la mbokk yi Cheikhul Xadim radiyallahu anhu nee na képp koo xam ni wooral nga sa jikko ci rëy iñaan parparloo ak mer da nga dogee rango ngëneel yi rango jikko yu baax yi wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu ناجيت ربي بشهر رمضان شهر الأمان والمنى والفيضان ناجيت ربي بشهر رمضان شهر الأمان والمنى والفيضان ناجيت ربي بشهر رمضان شهر الأمان والمنى